Ousmane Sonko ak pas-pas biñ ci am kenn ku koy xañawal du am kenn kuy am fit li ko laal du am. mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk turam ak santam di jiital nuyoo bi sëñ Cheikh Thioro honorable député bi nga xamante ne ni yàlla moo dogal defal ko ndomba tànk mu teewal fi Touba ci pencum député yi ñu ciy sant yàlla bu baax liggéey nag dafa jot defar sunu réew dafa jot waxtaan ak sunu askan dafa jot xam ñooy kanit dafa jot li fi sëñ Diouf wax moom laay mottali réew bala nga koo mën a xeexal wala nga koy défendre da ngay xam yow yaay kan ba noppi ñun ñooy kan mooy nasaraan si dafay ñëwoon fekk fi ay bañkat ñu xeex ak ñoom mënuñ ci ñoom dara ñu cëslaay fi loo xamante ne nii nasaxal rek lay tudd mooy lii fi xew 1960 ba léegi samp fi ay kuréel yu ñu amalul benn njariñ samp fi politique boo xamante ne nii yàq jikko yàq aw askan delteel ab ginnaaw dëkk am réew ginnaaw moo fi ne loolu nag comme que cëslaay yi dafa des léegi xam nga lan mooy slogan bi politique autrement mooy patriotisme kenn jiitu ci waa Touba Pastef kenn jiitu ci waa Touba te nag maa ngi leen di rappeler leen Sénégal dafa bokk ci dëkk yi nga xam ñoo ëpp jeune ci àdduna bi rawatina nag Touba kon ñun lan mooy sunu rôle ñun kilifa yi ñu tuddee magi Pastef mooy encadrer sunu jeune xamal leen seen bopp taxawu leen te taxawu Ousmane Sonko suñ ko defee réew mi kenn mënul teeba du dem ndax kat fulla mooy jaay Dakar suñu xoolee ni ñu encadré Ousmane Sonko ak pas-pas biñ ci am kenn ku koy xañawal du am kenn kuy am fit li ko laal du am kenn koo xam dina ko jéem a tardel ci programme bi du am ngir pas-pas bi koy wër a tax loolu nag du toog di seetaan ak ay ni ko sëñ bi ni ko soxna si waxee ak ay réunion action la laaj action bi ci njëkk njëf mooy ñoom dañ doon créer yat wuy tax ñuy nësaxal réew mi léegi nag dañoo créer ay carte yooyu li mu laaj dañoo war a futteeku nag su laajee commission boo xam ne dañoo war a dem ci yoon ñu dem ak ñoom ci yoon ndax bi ñu yoree population bu jeune mu ëpp ci Sénégal mboolem loo fi xool ci jeune ay non votant lañ teguñu ko fenn loolu dañ koo war a xeex dañ koo war a xeex ba xale yépp am këyit dañ koo war a xeex ndax ay sénégalais lañ suñuy milliards lañ jël investir ko ci ay carte d'identité yoo xam teguwul fenn ñu def ko ci tappale loolu lañ fi war a dindi politique autrement nag du Ousmane Sonko donc sénégalais gépp la war ma ne la képp koo xam ne Sénégal dalaa ñor Pastef nga bokk yaa xam APR sax nga bindu maaye Pastef nga bokk ndax Pastef mooy doomu aadama képp ku amul Pastef doo def dara ci kaw suuf jërë ngeen jëf wa salaam